sana ilahi bil munajati wa badal amaydi amati sana ilahi bil munajati wa badal amaydi amati أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaye ñaanal jullit ñëpp jàmm fépp fu ngeen nekk déglu sunu kaddu ci rajo xasida online Touba Monde bi te kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké ci kaddu gi rek ndonge yi waaye ma lëkkaloog ci xarale gi rek bàyyi faalu bu rajo bi ñu dellusiwaat rek kon ci li nga xamante rek moo di solos Daaru Xasanaat tey jii rek ci àjjuma ji muy tomb yi ngeen xamante rek des na ko dajale dugal ci diggante yi rek ay xasida bëgglente ci siyaarente ci waaye soññente ci waaye tamit ñaanal leen wax dëgg suñu borom defal ñu tawféex ba lépp loo xamante ni rek ndigal a ngi ci ñu jëfe ko lépp loo xamante ni tere rek ñu fas yéene daw ko ba kenn du njët ci seen kon yàlla ñu yàlla defal li nga xamante rek moo di dégg ak topp ñu fàttali rek kon ni yéen a ngi ci émission Daarul Xasanaat diggante altine ba ajjuma bu juróom ñaari waxtu tegalee fanweeri simili fii ci Europe Italie kon ñoo ngi nuyu sunu jëwriñ ci liggéey bi di Serigne Cheikh Ibrahima Khalil dëxañ ci nuyu boobu rek képp koo xamante ni yaa ngi amal émission ab jataay ci rajo bi waaye di bàyyi xel rek ñëpp ñi nga xamante rek ñu ngi ci Touba Monde bi Sa
tey jii rek dañuy jël tomb boo xamante ni bu yaatu la bu gudd la boo xamante ni sëriñ bi mi ngi ko defoon waaye di ci soññ ñëpp rek kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax bu ko defee rek Baye Fall bii nga xamante ni maa ngi jàkkaarloog moom muy sëriñ Mamadou Mbaye Thiam dinañu wax dëgg defal ci diggante yi rek xasida yoo xamante ni ñun ñëpp rek dinañ ci békk teewlu ko wax dëgg yàlla ba ni ma ko waxee woon rek ñu saytu ko lépp loo xamante ni rek wax dëgg yàlla ndax xam ngeen ni waxi sëriñ bi moom lépp njariñ la mooy ki nga xamante rek mooy nafal wara bila dararin maanaam lépp njariñ la lu ànd ak lor te xam ngeen ni nasaraan si sax bu ñu defaree garab ga donte day faj léeg-léeg dana am mani li ñuy wax rek maanaam ay effet yoo xamante ni maanaam jubluwuñ ko woon ci li nga xamante rek dana ko def ci yaramu doomu aadama yi waaye Sëriñ Tuubaa rek mooy li nga xamante rek moom njariñ kese la lu àndul rek lor loolu moom ci moom rek lañ ko mës a gisee mu donne ko ca yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala kon ñu dugg ci li nga xamante rek moo di solo émission Daaru Xasanaat guddi gi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mujj fanaan Jolof ba mu jullee gee ba noppi lan ni dama bëggoon a waxtaan ak yéen bala ñoo dellu dañuy bëgg a dem njaareem mottali fa liggéey ba dikk leen ma dénk leen ku bëgg juróom benn yi faw da ngay def juróom benn yi ku bëgg a jege sunu boroom da ngay jàng alquran ku bëgg ëllëg kenn du la xisaab ci sa biir bàmmeel da ngay bari looy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ku bëgg bari le alal ba dootoo ko ñàkk loo am delloo ko sa boroom mi la ko joxoon ku bëggi àndandoo del aw cim ngir faaw nga jot nit mbaa nit jot la ku bëgg a mucc bul tooñ mukk ku bëgg a noppalu bul fayyu kuy tooñ du mucc kenn mënu koo musal kuy fayyu du noppalu mukk kenn mënu koo taxa noppalu Sabali la isa, la
aw yoon na ku ñàll rek ñoo fi nekk. ku wàcc yoon wi yëgal ni yaa ngi ci ñàll wa. ñàll woowee nga xam ni ñu bari ci lañuy jaari laa leen bëgg a wax fa mu mujjee ak yéen. aw ñàll ku ca jaari te jëm ci dëkk te wàccoo ko ku mu mën a doon da nga weesu dëkk ba sonn lool te ñàll wa rekk a ko waral, mbaa nga sonn lool te doo àgg ca dëkk ba. mbagg dana la fel, dëkk dana la jam, doo far dara ba ba ngay àgg, te loo réeral deesu ko for, deesu la yóbbaale. daa di ne buñ demee ba toog dikk leen ma wax leen ni ngeen di jaboote bala ngeen a jaboot. ku ñuy wax sëriñ Matar Penda Jeng yuuxu wa ci caabi bunt yamu yoroon ni alhamdulillahi Mbàkke loolu xamal nañu ni daañu njaboot. sëriñ bi ni bu ngeen demee ba toog ba jaboote fukki nit mbaa ñaar fukk mbaa lu ko ëpp, xëy woote nga sant leen la nga leen sant te yàlla rekk tax, juróom-ñeent ñépp gàntu la nga santaane, kenn képp def ko ca, bu ko xeebe sa bopp defe ni yaa matul kilifa, bu ko yedd ñooñee defe ni matuñu surga. na nga ko sant sunu boroom te xam ni moom mi bind jaam ñi tanewula ci ñoom. wa maa xalaqtul jinna wal linsa illa li yaxbuduni la wax. te ba mu ko waxee ba noppi mënoon naa wutu bi yar daal cay teg ku jàdd mu wan la ko te defu ko. dañoo lànk lam leen sant te mënoon na ko faj tarfatal xëy ni ñu daal di fiy jóge fa saase te defu ko. te moom jaam ñi, yow moomoo leen, dañ laa sagal jiital la ngay kilifa ga. kon nag muñ googee ca sa borom am na nga ko ca am. dégg ngeen ñu ni waaw Mbàkke. la
mu ni dikk leen ma wax leen ni ngeen di yore jigéen bala ngeen a yor jigéen daa di ne dañoo yor ñeenti jikko yoo xam ni kenn mënu leen a saytu waaye da ngeen leen di jàppe gone yu am taxawaay. ñeenti jikko yi ngeen war a yore yéen góor ñi ba mën a saytu jigéen ñi laa leen bëgg a wax. ana jigéen ñi ñeenti jikko yu nu yor ñu ne ko xamuñu ko Mbàkke mu ni dalay tooñ ba noppi njëkk laa mer te du la gërëm du la yërëm. ana nooy def yow góor gi ñu ne ko xamuñu ko mu ni da nga koy manal di ko muñal di jëllale tey jéggale. ndaw soo sii dalay wóor ni càmmiñam la ca kër ga la nga def ca ndaw sa boo ca defoon fukkam doo ci jot kon manqué tax ñu andi ko fi te wóor na la ni sa moroomum jaam la bàyyi leen ku ni ci may soxna nga defe ni
danga amub jaam. yéen ñaar ñëpp jaam yàlla rek ngeen. dañoo bëgg ngeen ànd ci déggoo jaamu yàlla. looy digal ndaw soosee na fekk nga koy def. loo koy tere na fekk nga di ko bàyyi. ndaw soosee di tooñ lum la tooñ tooñ lum rëy rëy war nga ko mën a muñ, ndax tooñ nga sa boroom tooñ gu ëpp googu yi, te teewul yàlla yërëm la, te la nga mënal ndaw sa yàlla mënal na lu ko ëpp, te def nga ko lu law la la ndaw sa def. Sëriñ Jaañ doomi sëriñ Modou Jaañ dëkk Yàcc moo wax ni dikk na ci ku tedd ki fekk mu toog mbooloo mu bari toog fa ñenn ña di liggéey. mu ni jox leen ma ci yooyu yi ab daaj. ñu indi ab pont bu sew jox ko. mu ni ab jalobaan laa wax. ñu yót ko ab jalobaan mooy pont bu mag. mu jal ab jal ca suuf fab jalobaan ba teg ci loxoom bu tedd ba ci kaw jal ba di ko bës ba mu ni meng ca kaw jal ba. mu ni na ngeen seeri ni sama boroom may na ma nii ma taxawale jalobaan bi ni laa taxawale sama lislaam ji, kenn du ko mën a yàq mukk ba aljanna. te sama boroom may na ma jëfi ñi fi jiitu woon, lu ñu fi defoon lépp ma dindi ko ba mu set wecc ba mu des alxuraan ak hadis. waaye man duma dindi jëfi kenn, li ma sama boroom defal doy na ma ngir sama jëf tiim na jëfi ñëpp. yéen ñii fi nekk nag su ma leen di wax ormal leen kër gi, sama boroom dafa daa yebal si Jibril ba Mikaayil wala mu yebal si fi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. léegi nag mooy ñëwal boppam wax ak man, def ak man lu ko soob dem. yére yi ma doon liggéeyee nag sama boroom summi na ko rob ko fi ci suuf. bu ma leen di wax warmal leen kër gi, fépp suuf fu fi nekk taxawaayu kaamil la fi taxawee fi mu nekk. te fii la may waajale solal ma yére wurus ni ma ñibbil Tuuba sa kër, ku la fa fekk nga yoral ko sa bopp ba aljanna.
am na ku ñuy wax sëriñ Madu Njaay mas naa bindal Bouna Njaay ab bataaxal mu jëm ci sëriñ bi ba ko sëriñ bi gisee wax ni daa bëgg a gis ki bind bataaxal bi mu jóge Jolof ñëw sëriñ bi ni ko ku la jàngal mu ni ko diw sëriñ bi ni ko loolu ñuy wax xeeti tarixa foo ci bokk mu ni ko tarixatu tijaan sëriñ bi ni ko ku la jox wird mu ni ko diw sëriñ bi ni ko jox na la lu mu moomul ginnaaw bi ma ñëwee àdduna ba liggéeyal saa borom li ma ko liggéeyal ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mbooleem luy wird wala tarixa gu jëm ci yàlla man la ko saa borom jox ku la jox wird ku dul man lam la jox moomu ko bi ko sëriñ bi wax doo ko joxoñ mu ni ko man dama doon wut rek aw yoon ndegam loolu la wàcc naa la ma jàppoon léegi jox ma sëriñ bi jox ko ko mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tomb yaa ngoog muy jàngale bu leer boo xamante ni mënees na cee xam as tuut rek ci li nga xamante ni mooy di jëfi sëriñ bi ak waxinam ak meloom umpale nañ ko bu baax a baax te yombal xiyaam rek la ñuy xam kan mooy sëriñ Tuubaa nañ sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bi mu ñu booleeg sëriñ bi nañ sant suñu borom bi mu ñu booleeg sëriñ bi ku amul lu mel nii yaa ngi ci njàqaru gu rëy a rëy yaa ngi ci tiitaang gu rëy a rëy ndax sëriñ Tuubaa rek mooy ki nga xamante ni bu waxee rek suñu borom wuy ko
mooy ki nga xamante ni nii liggéeyal na yonent bi ku loo xamante ni kenn mësu ko koo liggéeyal kon bi nga xamante ni suñu borom baaxee nañu ñu ànd ak moom sant bu baax a baax war na ñëw na ko sëñ Abdoulaye waxee woon ni waa kaw xam nañ ni sooyuñu waa suuf xam nañ ni sooyuñu kon alhamdulilahi rabbil alamin rek moo nu war nan sant bu baax Serigne Touba te fas yéene sóobu ci liggéeyam bi te sellal ko tam nangul ñu ko barke bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla na suñu borom wàcce jàmm jullit ñëpp wàcce wér ci jullit ñëpp wàcce sutura ci jullit ñëpp baaxee ñu njaboot gu barkeel njaboot gu dindal islam njaboot gu wattul islam njaboot gu amuk taalibe bi jaay sayyidil awwalina wal axirina sayyidina walana muhammadin barke maam Cheikh Ibra Fall ba muridina Thiam Baye Fall ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh